bokk internet yi ñu ngi leen di bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaar la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte di liker vraiment c'est très important. baati dañ koy tàmbale ak lii nga xam ne mooy 14e journée bi doon nañ ko wéyalee sa dimanche ci noonee kat AS Pikine moo doxantu ci kaw AS Ouakam ñeenti bal ci benn ek foofee ci stade ma wadd Linguère moo daan Casa Sport benn bal ci dara. Général Soufouré stade bu tembo benn bal ci benn ek Guédiawaye ak Jaraaf dañuy mujj tembo 0 bi partout foofee ci stadium Amadou Barry ek ñi ngi fësal ca classement ba Tëngéej mooy li nouveau leader bi avec 25 points Jaraaf di deuxième avec 24 points ek championnat bi bu fi yemoon Stade de Mbour ak Jamono ñooy dem ca Ligue 2 ba. championnat période bi Yannick Gomis kon dugal na 9e biom en championnat ci saison bi kon ñi ngi fësal kat kii nga xam ne moom mooy Pape Sy vraiment décisif nga xam ngeen ne moom moo fi doon champion d'Afrique ci CHAN bi foofee ca Algérie kon ancien joueur bu Général Foot bi kat voilà wone na boppam bu baax a baax devant benn équipe bi moo jëloon deuxième ek nag wala boog leader ek mu amal 4 arrêts décisifs kon loolee kat mooy may kat clubam boobee ñu arraché le point du match nul waaye actuellement ñu ngi ci 15e toog bi foofee ca Arabie Saoudite derby bi am doon doon ci diggante Al Shabab Habib Diallo ak Al Nassr de Sadio Mané waaye club bu Sadio Mané boobee kat ñooy mujj daan ñetti bal ci ñaar ek kenn mooy Sadio Mané moo provoqué plante yi ek Cristiano Ronaldo transformé ko à la 18e minute waaye ki nga xam ne aussi mooy Habib Diallo amoon na passe décisive kon ñu ngi fësal kat su ñaari gaynde yooyu kat def nañ match bu abouti waaye club bu Sadio Mané boobee kat mooy am ndam kon ñoom kat ñu ngi teg la pression kat Al Hilal bi mooy leader bi war na jouer ce lundi face à Al Ettifaq de Zéral. ginnaaw gi bañ leen éliminé ci li nga xam ne moom mooy Ligue Europa conférence bi par Dinamo de Zagreb Real Betis nag wane nañ seen bopp sa dimanche ñu daan club bi ngeen moom mooy Athletic Bilbao ñetti bal ci benn ek kii nga xam ne mooy Youssouf Sabaly vraiment def na son retour en tant que titulaire ci arrière gauche mu def match bu mucc ayib ek mondial bi soo ko ñu ngi fësal ne Brésil kat mooy mujj doon champion du monde devant Italie kon bi mooy seen 15e titre nag ek nag ci 15 yooyu nag 6 si nag depuis ba FIFA tàmbalee organiser compétition boobee Iran mooy terminé ci ñetteelu togg bi devant Bélarus. Liverpool mu mujj daan Chelsea ci final bu Carabao Cup bi ca prolongation grâce à Van Dijk bi nga xam ne dugaloon nañu refusé ko waaye kat moom lu ne mel la defaat ca prolongation yooyu jàpp leen ñooy mujj daan benn bal ci dara et que Liverpool bi enregistré nañ ay blessures yu bëri lu ci mel ni ay Alisson Mohamed Salah Nunez Szoboszlai waaye taxul benn yoon kat am nañu ay argument ndax kii nga xam ne mooy Jurgen Klopp voilà dafa dem puiser ca la nga xam ne mooy académie ba ñoom kat ñu ñëw wane seen bopp devant des joueurs de classe yi nga xam ne kat voilà Chelsea teg na koppar yu takku pour mën leen jënd. ek ki nga ne mooy Gary Neville moom sax ma ngi leen di sànni xeer mu ne kat voilà Liverpool ay xale lañ indi kat maanaam académie bi ek devant des joueurs yi nga xam ne ay milliards kat lañ leen xayma ci ay koppar ek nag ñi ngi fësal ne Van Dijk ginnaaw gi kat bi boobee moom lañ tabb la nga xam ne mooy man of the match jour ba fa gën a xarañ ek bi mooy 3e fois kat ci carrière am mu doxal ci final ñu tabb ko la nga xam ne mooy raaya boobee ek nag kii nga xam ne mooy Jurgen Klopp depuis que bam nuyoo Liverpool bi mooy 8e titre am avec les Reds ek Liverpool moomee kat def nañ lu kenn mësul def ci taarix ci Angleterre ndax kat yëkkati nañ coupe boobee voilà bi mooy seen 10e fois. dañuy delluwaat ci Espagne ndax Real de Madrid kat moom mooy daan Séville de Ramos bi am dara nañ ko hommage benn bal ci dara ki ngeen mooy Luka Modric dugg à la 75e minute mu lakk caax à la 81e minute kon club bu Ancelotti boobee léegi rawe nañ 8 points Barça bi moo nekk ci ñaareel toog bi et 9 points ci Girona bi dina jouer ce lundi. ren mëne woon Paris waaye Paris dafay arraché la nga xam ne mooy match nul ba 1 but partout ki ngeen mooy Luis Enrique moom kat dafa remplacer ka nga xam ne mooy Kylian Mbappé ci lu teel lu xam ne kenn fogee ko lu ñu gëj a gis ba tax na presse bi kat voilà samp laaj foofee moom mel mooy ndey bi léegi di Luis Enrique mu ne voilà nag faaw ñu commencé léegi kat waajal départ Mbappé ndax kat bu fi newul voilà nag war nañ indi yeneen argument ci noonee kat hésité wul benn yoon mu teg ko ci banc bi ek lu ni mel gëj nañ ko gis depuis le 25 octobre 2022 en Ligue des Champions Paris kat bañ leen di daan ba muy daan kay daan yu yaa Maccabi Haifa juróom-ñaari bal ci ñaar.
Serge Gnabry ak Alphonso Davies dañoo amewoon gaañu ñoom kat ñëwaat nañ ci entraînement collectif sax lañu fësal voilà ce dimanche. ek nag Lens moom dafay mujj ñàkk nag Monaco moo ko daan 3-2 Monaco sans les internationaux sénégalais de Krépin ak kan mooy Ismaïla Jakobs waaye n'empêche mais depuis titularisé nag il a joué toute la rencontre li ñu fësal mooy def na match mucc ayib avec 91% de passes réussies 2 remportés au sol voilà sur 8 mu remporté ci 6 mu am 2 tacles et 2 interceptions rien à dire. waaye malheureusement dañuy mujj nërmeeru ek Olympique de Marseille bi gëj na am ndam ci Ligue 1 bi depuis le 17 décembre kon loolee kat voilà nag fàtte nañ ko ndax ci atum 2024 bi am nañ seen ndam bu njëkk ca la nga xam ne mooy Ligue 1 bi depuis retour ki wala boog depuis que ka nga xam ne mooy Gasset bañ ko joxil ne ngay bi mooy ñaareelu ndam mam bu tegloo avec les Marseillais kon ñi ngi fësal ginnaaw gi bañ leen mënee ek kii nga xam ne mooy Iliman Ndiaye mooy égalisé à la 31e minute ki ngeen mooy Pierre-Emerick Aubameyang voilà doublé à la 43e et à la 62e minute sur penalty et penalty boobee ka nga xam ne kat mooy Ismaïla wala bokk Iliman Ndiaye moo ko provoqué. de même que Ismaïla Sarr vraiment il a répondu présent ci benn centre bi nga xam doon noo ko amal malheureusement ka nga xam ne mooy Falaye Sakho malien boobee kat mooy def un but contre son camp à la 82e minute kon avant ce week-end kat Olympique de Marseille newoon nañ ci juróom benn match mënuñu woon am benn victoire et que nag actuellement ñoom ñu ngi ci 9e toogu bi et que à 5.4 des places qualificatives en Europe. kon performance boobee la ñuy confirmer la comme ni nga ko fësalee sa samedi procès contre Clermont Foot à partir de 20h GMT avant que ñuy dalal Villarreal ce 7 mars loolee dafay soxla 8e de finale aller Ligue des Champions ñu jàpp ko 20h GMT et que kenn mooy Pape Gueye Gasset comme ni nga ko wax am na yaakaar ci moom dafa soxla atu yëpp ñu ñëw mën a accomplir mission bi moom lañ ko sax ci noonee voilà dugg na à la 64e minute face à Montpellier Iliman Ndiaye vraiment en confiance sûrement voilà bi mooy match bi gën a mucc ayib avec l'Olympique de Marseille mu dugal et que biom boobee sax bi mu njëkk a dugal foofee ci Vélodrome mu provoqué penalty kon bi mooy 3e biom kon ñi ngi fësal Iliman Ndiaye ci 81 minutes yu mu joué ginnaaw gi biom boobee ak penalty voilà 94% de passes réussies 100% de dribble réussi 4 sur 4 4 touches dans la surface adverse et que 3 fautes subies et que mu amal 8 récupérations kon rien à dire. comme ni nga ko fësale mooy que Gasset kat ci ñaari match voilà montré na différence bi nekk ci ma ak nga xam ne mooy Gattuso bi nga xam ne pour moom coach su yuuxu kat si kaw si nga xam ne mooy say kaw jour alors que say nawla lañ loolee mooy tax ñu performer alors que vraiment c'est le contraire kon Gattuso xadar bi dong moo fi ne waaye xarañtee fam kat vraiment lu ñuy dutu la et que sax nañ ko waxte de voilà xarañul et que nag kii nga xam ne moom mooy Mikayil Ngor Faye mi ngi wone lu mucc ayib ginnaaw gi ba mu la kay caax ya cette fois ci défendre lu mel bi mooy ñaareel biwam depuis ba mu signé ca Barça ñu daan nag ñeenti bal ci dara et que mu impressionné bu baax ku ci mel ni Pedri Gavi Sergio Roberto bi nga xam ne voilà ña nga woon foofee ca tribune ya di seetaankat comme ni ñu di dëppalee les pépites du club et que les futurs yi nga xam ne ñi nga am yaakaar ka bu njëkkee dinañ wane seen bopp ci équipe A bi et que pourquoi pas un certain Mikayil Ngor Faye bi nga xam ne aussi vraiment il montre de quoi il est capable la charnière défensive kon gaañu ma foofee xibaar ci lañ jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.